mbooloo mi maa ngi ñaan yàlla ñëpp teewlu ndax bisu wax la jëmm ji teew dina réer rek ñu bari ci àddina dina lakk ñu bari ci àddina ndax daa wane lu mu doonul boo déggee tubaab naan double facette boo ko bëggee jàppal Balla Gaye 2 li mu wane ci télé bi wane ko ci làmb ji c'est faux kooku doo Omar Sakho kooku du Balla Gaye kooku businessman la kooku liggéeykat la kooku kuy jaay marchandise la bëgg mu jaar waaye kooku du Balla Gaye Omar Sakho mooy borom xol wu rafet bi Omar Sakho mooy borom xol wu yaaw yi Omar Sakho mooy nit ku diiñ ki Omar Sakho mooy nit ki nga xam ne na mu jàppee milliardaire bi la jàppee ku yor dara boucher benn image bi Balla Gaye am ci man waa kër gaa ngi nii toog li may wax ñu bari ci mbooloo mi mën nañ koo seere bi ma koy fekk Géejawaay bëgg ko ba mënuma koo xool te tey laa ko gën a bëgg ndax sama bëggeel ci moom mosuma ko nëbbu ku yàlla bind daan ñëw ci këram di ko seeti ca Géejawaay en 2010 boobu mi ngi préparé combat am digganteem ak Modou Lo bu ma ñëwee ñu ne ma Balla Gaye 2 ngi nelaw ma dem toog ca pot lamp booba benn caay laa am ak benn xaftaan ca pot lamp laay toog daaj birig di ko xaar mu yeewu bu yeewu ma ne ko mbër dama laa bëgg sa fan si laa damaa ñëwoon seet si la mun a ma kaay dugg ma dugg mën a buri tàngalal añ bi bàcc li mu baax mi mbokk bi yaay sumbalu loo duna doy buri jóg dugg ci waañ bi tàngal añ ñu añ mu teg bool bi ñu añ ba suur mun a ma sama mbokkum taalibe nga ñoo bokk sëñ Saalum dee fi ñëw fii sa kër la nii la ma xamantee man ak moom booba wayu ma booba animé wu ma booba kenn xamu ma booba kenn gëmu ma booba kenn nawloo ma mu yëkkati ma uuf ma dugal ma ci boppam defal ma nag faveur boo xam ne tubaarkàlla mën na maa wàcc ci sëñ Bamba ni du ma ne defalu ko kenn de waaye ñu ngi ko defal des na leen wàññi kii coow lu ma topp rek jëmm ji la barke Sëriñ Bamba Mbàkke mas boogaa xam na li xew ca kaw la ma daan yéegal te ba tey mi ngi may yéegal nag dama ne damaa bëgg journaliste yi kuy dem yóbbaale ba tey ñu ngi may yéegal ca kaw la may yéegal futti ma ba ma seet teg bi tey sax na ma ba ma tooy xet na ma génnal ñibbi ma génn ñibbi boo ma génnee coow li bari ma joxe bakken yi moo tax dernier bakken la sécurité dernier bakken jox naa ko Balla Gaye 2 loolu la liggéey waaye gars yi tàcc loolu nga jëf seen bànn Omar Sakho loolu dina doyul moo fils wayal réew mi kontaan waaye maa ngi gërëm sama mag gi Sidi Thiat Seck mën a way fi ma toog damaa jooy ba sonn Sidi Thiat moo mën a way maa ngi lay ñaanal nga yegg neew yoon yàlla sa jàmm yàgg yàlla bu nu séddale dara ci sa ginnaaw maa ngi la